lii ma leen wax bëgg naa leen mokkal ko sama bàyyi ma ko xool da leen ay dara xam nga jaam bi ñaata cant dox diggam ak yàlla xam nga lu ma jàng ma ne ko déedéet ndax bëgg dolli ko xam-xam mu ne ma ñeenti cant bu dee yow murid bi ma ne ko mu ne ma xam nga yàlla dalaa fekk ci aadam indi la ci wujud yàlla dalaa fekk ci non existence amoo woon mu indi la ci existence gaaw loo fay ma ne dara mu ne sant war na ca de mu ne xam nga bu ca topp mu ne déedéet mu ne yàlla dafa sàkk mbindee yi ba noppi defu la ci jamaadaat yi wala ci nabaataat yi wala ci xayawaan yi defu la chose defu la ci animaux yi mais dalaa def ci nit ñi est-ce que yaa def demande déedéet mu ne sant war na ca de sa ñetteelu cant xam nga ko mu ne ko déedéet mu ne yàlla dafay wajal bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw woote diine lislaam yàlla dënk la indi wu la woon ci jamono Muusa indi wu la nga bokk ci umma Isa waaye laa dafa faral bayna ahadi rusuli waaye dafa bàyyi ba yonent yàlla Muhammad ñëw indi la ci fii diine matee sëkk ci ndoxam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te al mukallafu huwa al baalighul aaqil allati balagha da'watu diinil islam nga fekkee woote bi waaye yëmu ci yàlla def la nga nekk baalig aaqil maanaam nga am xel ba pare majeur ndax am na ko majeur te amul xel am na ko am xel te majeurul te woote l'islam bi ñu ngi lay jox fekk da nga am majeur am xel mu ne ma sa ñetteelu cant ko mu ne ma xam nga luy sa ñeenteelu cant bi ma ne ko déedéet mu ne ma sa ñeenteelu cant mooy tudd gi lay tudd tudd Sëñ Tuubaa tudd gi lay tudd di tudd Sëñ Tuubaa mooy sa ñeenteelu cant ci la wax nag wax lii ma wax léegi mu ne Sëriñ Tuubaa dafa dem ci tëgg ba tëggalul la paak jaar ci óole bi ëwlul la ko yàpp ko ci biir mbar mi takk ko ci sa pooj ne la lu dagan dakkal koo mën a doon nag ak nga mbokk ci Sëriñ Tuubaa boo juumee ba dagg ci paakam sëñ bi lu bokkut ak la sëñ bi doon daggalu Sëriñ Tuubaa ko am fulla la day téye paakam bàyyi la ak mbar ñu bari nag fa lañ ba seeni paaka rëcc leen mbar lañ desee mbar lañ mën na tiital ku ragal paaka waaye lu yàgg-yàgg paakay dagg loolee boobu ba tey dama koy dund bu ma toogee ci jotaay damay jàpp ne sax paaka daa ne ci sama wet ma di ko bàyyi loolu nag du ku sant Mbàkke waaye ku Sëñ Tuubaa jaboot sa fit daa war di dem foo toll di xool ak sa paaka yi fi am déet am na ko paakaam njaaloo ko réeral am na ko paakaam yàq mbokkum jullit ko réeral am na ko paakaam réy ko réeral am na ko paakaam naye ko ku nekk ak kon doomu adama ku ci nekk am na ay jikko yu sew sewaan waaye yaay def sa boo xëyee da ci mbel li ndànk-ndànk di raxas sa bopp ba mu dëgg doon nit bu baax nañ tiire ci leçon ci loolu bu baax a baax fekk ma la du ceegeenu gàddu ndol yi di waaxu mbaa yor ngelaw yi te bu ñu la lambee baatiniyan la ñuy foog ci ab murid saadiq nekkul ci yow li ñuy foog ci murid siddiq nekkul ci yow la ñuy foog ci ab murid sadduq nekkul ci yow ndax saadiq mooy numéro 1 waaye siddiq moo ko raw siddiq mooy li ñuy puus puus sadduq ko raw ndax mooy siixatul mubaalaxa damay faral di wax ni aw yoon bu ca say mag ëppee say bàyyi ca mag yoon nga bokkutoo ca bale yoonu murid bi ay mag la ëppale ciy bàyyi te sama gëm bëriwul bi ma ñëw fii tamit cotisé wu daggal ma biyee te su may wëlbatiku kenn du ma yeb ci oto di ma wëral di ma leen laajalee lii ngeen ma dëkk yi may dem taxu ba jëw li ñu Sëñ Tuubaa kenn xamul mu toll ndax nit ñi dañuy faral di jaawale si ndax yi ak ump yi xam nga ban si ndax gën a mën a war a moytu mooy si ndax bu genn ba dagg ndax moo gën a loolu du ceegee ne moom lii laa ko doon waxal mbooloo mi may kan kenn ku ne fa nga garee jamono fu nga xëyee nit ñi xam nañu la ci addina bi léegi dafa lëkkaloo ba kenn mënut wax may kii fii dem fee kenn nekk fa lee kenn ku nekk li nga nekk rek foo mën a dem loolu moom mooy wër après soo ko leer ñun lii ñu yoxee fii ñu yoxee moom la yoxee Daaru Muxti gën a di ko waxee Touba di ko waxee ci Sénégal di ko waxee fu ma dem ci addina bi bëgguma doon buntu boo xam ne nit dana jàpp Sëñ Tuubaa gàcce
te loolu maa ngi ciy sant yàlla te nit mën naa wax ba jàpp waaye bu jëfee rek nga xeeb ñun nag ñoo ngi sant yàlla loolu bëgg daal li ñu nekkale sëñ Tuubaa du caagee du sant santam ndax sëñ bi ñëw fi la fekk sant bi waaye daal defaru ba defaraale aw santam ba ku tudd santam bi mbaa nga sant santam bi ndax sant bi dem na ko doon aw tur dem na ko doon sant waaye santam bi ku ko tudd mbaa nga sant ko ñu xool la xoolaat kon laa garwa fi dalika an yahtama xafida Seexul Xadim aw telaali Seexul Xadim bil makarim al axlaq nekkul miracle mu ne taalibe Sëñ Tuubaa la jikko yu rafet la parce que loolu war a miracle bi dëgg mooy nga def safaanub loola kon li mu dajale fi biir du am jot du sëriñ boo xam ne tey day ñëw raay leen ngir bëgg ay dollar ci yéen déedéet man su ma ñëwee damay wax li ma xam ngir jëmm yàlla wëlbati bañ naa ko ba barab ba may ne ñu bari ci doom yi ñu fekk ma bu ñu ñëwee yàlla lañ fay waxtaane yonent bi Sëriñ Tuubaa Cerno Birahim li ma ci boole keneen ku ànd ak Sëriñ Tuubaa te yàlla baaxal nangu naa sax baax ndax man nangu naa sax baax ñeent ko Sëriñ Tuubaa ci baax doonte ñooñu lu leen baaxal mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu génnee loolu Sëriñ Tuubaa ci jëmmi boppam dafa yaatal xëtal ndax irham jami alwara kooku dàq ngay ethnique race ay sexe yooyu yëpp sa irham jami alwara seen génn ñëpp nga ci biir loolu la ko mul maqaamul xilaafa sax ñaan bu matee noonu Sëriñ Tuubaa dafa yor maqaamul xilaafa jël ko li ñu tardé lu dara lu guerre civile bu fekkoon ne guerre yi dañoo dem rek ci match bi ñëpp wàcc ci terrain bi am benn noonu xam ne mooy Iblis kooku la Sëriñ Tuubaa doon xeexal faaratu Iblis aw dégg nga am ni fa ma fancé moom Iblis rek lay xeexal mais fii may waxee yow jafe-jafe yi du dara da kii danaan man kër borom daal laa bokk kii ne kër Cheikh Ibrahima laa bokk kii ne kër Maam Cheikh Anta laa bokk kii ne tag yooyu mooy problème yi te bu fekkee ne Sëñ Bamba la ñu woote dëgg la yenn say la war a doon kon nag noonu farlu te def benn dàll man de mën naa ne ñi fi ne sax maa leen jiw te ñi fi nekk defe naa ne kenn ku ci nekk yéen bu génnoon ci mbedd mi gis alal yi muy juróom di dox danañ ko teg bëtam di ko sàmm ngir bañ mu ruur mbaa mu réer wala mu loof kon nu nit bu nu jataayoo yéen duñ ci setti ne ñii ñoo ci samay waa kër ñee ñooy waa kër bi déedéet njabootu Sëñ Tuubaa fi daje dama leen xool bëtut njabootu Sëñ Tuubaa kon kañ lañuy jeexal guerre civile yi guerre civile mooy waa kër diw laa kenn ku nekk fëgg dëndam kañ ngeen di dem man de mu loolu santuma ko sama njaboot tey jii bi fa mën a ñëwee loolu mooy li waxtaan ak ñoom kilifa bu nu gis nañ ko teg sax man fuñ ma tegut nañ ko teg fuñ ma tegut te maa ngi sant yàlla bu baax ndax it koo xam ne mën ngaa toog juróom-ñett at mu génn mbaalu ko yoroo lu ne gàññi waaye da ngaa bayul xëy yoroo lu ne gàññi waaye doylu na te lëtewuma ci mbedd yi de lëtewuma ci daayira yi tamit daayira yaa ngi ñuy toog sa yey dara la ñuy laajal jëw yaa ngi toog ndax xam nañu ñoom sax xaw ma leen sax xaw ma leen waxal seen numéro te noonu nga koy toppee ba ci yeneen réew yi ci des du ceegee lu xeet waaye xam naa fi jamono toll xam naa fi jamono toll moo tax may bàyyi nit ak saxoom lu waaye man bu fekk ma fa ma nekk jox ma ko ngir jëmmi yàlla ma jëm jëmmi yàlla waaye du ma la forcer du ma la laaj du ma la toppee ba noppi nag di ñaanal ñëpp am jàmm ndax man jàmmi ñëpp la may defe ne mooy sama jàmm kon nag na ngeen booloo yi ñi nga xam ne yéen a jógee ci yeneen dëkk yàlla may leen ngeen tàbbi ci dëkk bii yàlla moo fi war seen dugub da ngeen ko lekk amu fi kenn ku jàpp ci loxo diw nag déedéet suñ borom mooy mooñee noonu mbir yi lenn lu nekk fa war a jaar ngeen traversé ay barab ba tàbbi ci biir dëkk bi seen dugg ci dëkk bi dolli ko ci mbooloo mi loolu na doon avantage bu l'islam waaye na doon luy gën a jëmmal liggéeyu Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi def benn say
di yëkkateendoo di tegandoo moo tax bi ma jëwriñ Balla waxee lu jëm ci bis bi dama ko ne naam dama laa joxoon ndigal nga di ko def waaye boo ko mënee ànd ak njabootu Sëñ Tuubaa bi moo ma gënal ndax it kii berfee ak kuréel kii berfii kuréel kii berfii kuréel lu ruutul sant yàlla te nun ñii ñëpp ku nekk am na balaa lu suufi mu ko yàlla muur moo xam ne su ko muri woon sàcc bi muy dàq gars yi dañ bàyyi sàcc bi dàq bu séeb la ko xam bari na ku topp sàcc naan sàccoo séeb la nee na yàlla dëfiñ na ca koo koy dàq sàcc ba loo xam ne bu muri woon balaa lu suufi moom ñu bàyyi sàcc bi dàq waaj te li tax mënuñoo jaxasoo mooy kenn ku nekk ngi jëmul biitu mbaa wax lu xamul ak di dund ci plat préféré bu Sénégal muy rumeur. Sénégal seen plat préféré mooy rumeur ay rumeur rek te yooyu desu ci dund nit gis nga ni bala nga ko diine wala nga critique ko na nga ko dund xam ko xam fi na sute am na koy xeeb di ko cof fekk dépensé na la yàgg na bu la bëggee gis ci rétroviseur lay xool mais mënatu laa xool ci kanam ñu bàyyi xel yooyu te nit a ngi nii sew ruuj fi nit ñi waaye mën nga dijji ba ne kan fa yàlla te loolu yàlla rek moom xam nit xamul boppam bay xam moromam waxuma la xam sa bopp mais lii dundaat ci sa bopp sa xamoo kon tarbiya bi la sa sëriñ di defal da lay orienté rek wan la yoon wi naka def ci après mottali sa bopp waaye bépp seekul mu rabbi bu bàyyi ba jël siraat teg ko ci kaw jahannam mu jaarale taalibe yi kaw siraat jëmal ñoom àjjana kooku matul Sëñ Tuubaa defal noonu Sëñ Tuubaa fii la lay joxe àjjana lu ci liggéey faal ndax nit boo ko xasee defar ba kanam jéggi loolu ko siraat bi gën a sew gën a ñëw gën a bari yëngutu te doomu adama war ko traversé pour dem àjjana ñu koy bakkanam nit saa bu traversé bakkanam jéggi na siraat kon képp ku la tàmbali ci ëddina ba defaral la sa bakkan jéggi na la siraat te tëj na siraat ci kaw joxe moo tax loolu suñu naan lam yakun sajru wala waay wa umri ilal jinaan ahidu ak kullu muridin bi yanusu yasax wa innahu min al-ahsab mu baax waaye da ngay tudd murid ba noppi murid mooy ku ren di boppam ci dugg ak topp su loolu amee nag si da lay ren di sa bakkan kon bu boobaa kullu muridin bi yanusu yasax wa innahu min al-ahsab mu baax kon bu bàyyi ba nga dem àllaaxira muy turu ci mbugal bi de defar na leen fii ba mbugal doo ko fekkee yow. maa ngi jégalu rek waaye at bii ñu ma laajal damaa bëgg ñu seet danañ ko njaboot Sëñ Tuubaa gi ne jumaay Sëñ Tuubaa bii ñuy wax tamit ñu defal leen sama barkeel la soxna maam Fatou Bissou bi dañ ma ko defal ci at bii Sëñ Tuubaa bi sëñ Dame bii dañ ma ko defal ci at bii Sëñ Tuubaa bi kër Sëñ Tuubaa bii jumaa ji dañ ma defal ci at bii Sëñ Tuubaa bi man nag jàngoon yéen ñu waxante te ñu waxante yàlla rek ci tax jëm mu ñuy toog daayira boobu daanu bi mooy seen porte-parole seen jàng 2019 bi ma ñëwee dafa ñëw moom ak imam Moustapha Diop ñu ne naa fa yes ma jàngal fa ñu lekk addiya def ko ci enveloppe jox ma ñu wëlbati nag ñoo bëgg a jënd ay rajo yu dem ci jumaay Daaru Muxti ma ne leen man du ma jël addiya di ko yóbbu jumaay Daaru soxla dafa leen moom nii may dundee lii du première fois nii naa ko yàgg naa ko def ànd na waa sama wala yow yàq suñu Xaadim Jóob bokk tamit chaque benn nag ñu dem Italie ñu laajal ñu addiya ma jëlaat addiya yi ma xam ko benn taayal sëñ ba sax ko dee si ko nañ ma ko defal ci bor bii may dégg ne Sëñ Tuubaa am na ko ci kër gi yi gi xam nga li ma fekkee borom Sëñ Tuubaa am na ko ñu yóbbaat bi ñu génnee moom njëriñ loolu ñu xaajal tool yi da nga ma xanaa seen ñu tukki woon ngir xaalis ma ne ko damay tukki waaye danaa leen dàq di gën a nam mu pos-pos bu ñu xam ne mu am lu mu doon te nit ñi bu fekkee da ngaa bëgg ni seen jiba ji wala ni seen gafaka yi booy wax dañuy peese say wax ak lu ñu lay jox ba xam ni ñu joxee tax ngay wax wala da ngay wax ngir yàlla waaw kon nag addiya ji dañ ma ko joxal njaboot Sëñ Tuubaa gi ne joxaat na leen ko seen addiya maam
ci liggéey Sëñ Tuubaa maa ngi leen di sant nag bu baax ci daje bi ngeen dajee ngir suñu jëm yu xew yi